mbokki jullit yi ngeen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di jiitoo ci nuyoo bi ku ci mel ni Serigne Ousmane Cissé mii sama di teg itam ku ci mel ni Serigne As Sakho di teg itam ku ci mel ni Serigne Ousmane Cissé bu ndaw waaye nag ñi ko askane bu ndaw waaye nag bu ndaw ndax lu ne si moom dafa ëpp naa waaye bu ndaw di nuyu itam suma rakk Modou Abdoulah ak ci mel ni Seydina Cheikh di nuyu itam suñu doom Mouhamadou Rachid di kontaan bu baax a baax si leeral gi mu leeral ci Mawlana Alaaji Ba ndax wax dëgg yàlla am ku mel ni moom loolu sag la ci kër diine am ku mel ni Mouhamadou Rachid loolu sag la ci kër diine ku mën a dox ndax lii mu wax ni boo dégloo waxam ne xam nañ njàngama ko may ndax wax ci fasaana jotal na di si teg itam suñu jàngkat Mouhamadou Nasir ak wala ñu naan dal ñu ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam moom itam di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér yàlla gën a dëgëral baat bi fi mu seet waa ko fa njàng ma yàlla na ko weesu su ko defee nag fas yéene ñëw ak yéen ci wàllu tariqa ñu ngi doon jàngale wàllu wér la léegi nag tey ñu fas yéene wax ak yéen ci wàllu wasifa ndax bépp taalibe Cheikh war naa xam sartay tariqa bi ñu koy liggéeyee ndax wasifa gannaaw bi nga hubbee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim teg ci bismillaahi rahmaani rahiim teg ci Faatiha ak salaatu Faatiha liñ ci ràññee nga teg ko te mot lan astaghfirullaah al-aziim allazii laa ilaaha illaa huwa bi ci tegu ma di salaatu Faatiha juróom fukk ba tax na soo ko weccee koon beneen salaatu bu salaatu Faatiha sa wédoo yàq sa wus bëgg a yàqu niki noonu itam bi ci tegu moo di téeméeri laa ilaaha illallaah bi ci tegu moo di fukki jëwal fukki mal ak ñaar su ko defee moom wasifa nag dafa am waxtu yi moo di lan yow ma jël tariqa bi mën nga def benn suba def benn ngoon dagal na mën na ne su la neexee itam nga tànn ci suur bi maanaam benn yoon 24 heures yi nga def ko benn yoon wasifa loolu mën na ne waaye nag su fekkee ne yow da nga tànn suba def ko muy sa waxtu kon yow waxtu bi daa suba mooy sa waxtu su fekkee da nga tànn ngoon def ko muy sa waxtu bi daa ngoon mooy sa waxtu kon loolu moo tax xàmmee ba tax na su fekkee da nga tànn suba def ko muy sa waxtu bis ñëw nga bëgg koy sopp yóbbu ko ca ngoon li tariqa bi jàngale mooy dafa wax ne keroog bis ba nga koy sopp pour yóbbu ko ci ngoon mooy na nga def wasifa gi ñaari yoon def ko ci suba gi def ko ci ngoon loolu la jàngale ndax loolu dañ koo sopp mu la xàmmee beneen bi ci tegu moo di su la neexee itam nga def ko ñaari yoon def ko ci suba gi def ko ci ngoon gi su ko defee benn bi dafay taxaw waaye naafale benn bi taxaw waaye farat ci yow dafay taxaw waaye waay ji benn bi naafale dégg nga beneen bi ci tegu moo di Seydina Cheikh radiyallaahu anhu moom ak i saabaam wasifa benn yoon lañ ko daan def ci suba benn yoon waaye nag tel ko dog soo ko defee ñaari yoon dem xam nga temps bi moo fu doole léegi nag mu amul waxtu amul ñu naan suba dong la koy tegleel déedéet wala ñu ne ngoon déedéet kon bis mën na ñëw nga def ko ci suba gi bis mën na ñëw nga def ko ci digg bëccëg bis mën na ñëw nga def ko ci ngoon gi mu wasi beneen bi ci tegu mooy koo xam ne dafa jël tariqa bi te mokkul salaatu Faatiha kon kooku wasi wàcc na ko wasi wàcc na ko wax naa ca gannaaw ne soo doon wasifa ba yegg ci salaatu Faatiha nga remplacé ko beneen salaatu bu dul salaatu Faatiha sa wasifa bi yàqu na moo tax kon ki nga xam mokkul salaatu Faatiha wasifa wàcc na ko lu mën a xàmmee la sa wasifa bu baax kon sa wasifa maanaam wàcc na yow loo wasifa bi ci tegu mooy juróom yi ma bëgg laay wax mooy koo xam ne amul kattan ci mokkal jawharatul kamal wala sax dafa mënut a matal sarta ya ni ki barabu wasifa bu mu war a wasifaaye yaatu waaye lu toll juróom benn jëm
wala sax laab na waaye du laabu njàpp wala waaye tiim la dafa tiim wala sax jigéen koo xam ne dafa gis ay wala jigéen koo xam ne dafa gis nifaas comme si juróom yii suy wasi baag ci jawharatul kamal da koy remplacer maanaam ñaari fukki salaatu faatiha moo tax xamee amaa su fekkee nag koo xam ne dafay wasifa waaye fu may wasifa ci barabu xalwaam bi la fu may duggee xalwa fa lay wasifaaye foofu donte yaatu waaye gu toll ne juróom-benn jëm terewul mën na faa wasifa may nañ ko ma ne ko mu des ki nga xam ne dafa ñëw fekk nit ñi di wasifa waaw dafa taw rek ñëw fekk nit ñi di wasifa kon kooku day ànd ak nit ñi foofu na fekk da lay ànd ak ñoom su gars yi paree mu fay la ko gars yi jiitoo misaal astaghfirullah la nga jiitoo su paree mottali ko beneen bi su tegu mooy koo xam ne dafa ñëw fekk gars yi di wasifa ba ci digg wasifa ga ñu gars yi toog ci digg bi kon kooku lii may wax lu moo tax xamee la ki nga xam dafa ñëw fekk nit ñi di wasifa ba ci digg ba mu yegg du jàng a'uuzu billah du wax bismillahi rahmaani rahim du fi wax fatiha du fi jàng salaatu fatiha bu mu mën a doon du fi jàng kon daay ñëw ànd ak gars yi fa mu lay fekk day ànd ak gars yi fa mu lay fekk lay ànd ak gars yi te itam bu àndee gars yi ca fa mu leen fekk ci misaal ci salaatu fatiha la leen fekk ñu koy wax yeggu mu ànd fa ak ñoom per boobu dugg wàccee bokkut de wala sax jawharatul kamal la per boobu dugg wàccee ku mu si ñeenti ponk moo xam ci astaghfirullah ga la wala salaatu fatiha ga la wala laa ilaaha illallaah wala jawharatul kamal ga la ku mu si ñeenti yii la fekk gars yi ñuy wax daane guñ mu ànd ak ñoom daane dugg wàccee bokkut lu mat a xamee la beneen bi su tegu moo di ki nga xam ne dafay tukki war daa bam léegi muy wasifa ba mu egg si jawharatul kamal ba mu wasifa ba egg si jawharatul kamal day wàcc tëppeelu wàcc jàng jawharatul kamal su dee baag juróom-ñaari mu wàcc toog suuf amaa su fekkee na jàppandiwul pour mu toog lu ñuy wax mooy dafay taxaw continuer jawharatul kamal wala benn mu dox yéegal jawharatul kamal dañ jàppandiwul toog waaye nag balaa ñuy wax lu day fekk mu nekk laabu ndox daa fekk mu laab ci ndox bu la ko mën a jàng jawharatul kamal beneen bu ci tegu moo di ki nga xamante ni dafay tukki war oto wala avion wala saxaar ku mu si ñett yi muy wasifa ba yegg si jawharatul kamal da koy remplacer ñaari fukki salaatu fatiha te bu ko remplacer ñaari fukki salaatu fatiha fekk boobu mu ngi sol daal te itam dëggut ko ne daal yi sobe na wala sobewul kon ni may def daay futti daalam yi jamono bu mu jëlee ñaari fukki salaatu fatiha yi wëttee ko jawharatul kamal ga daay futti daal yi jël ñaari ndëgoo mi teg ko ci kaw daal yi jàng ñaari fukki salaatu fatiha yi nga xam ne moom la wëttee parce que wëttee ko jawharatul kamal bu mu yegg suuf la tëj beneen bi si teg mooy ki nga xam ne maanaam dafay tiim julli takkusaan kooku daga na mu tiim ko mu julli takkusaan daga na mu wëcc fa si mu kon la wute naa wér la su doon wér la nga tiim julli takkusaan tiim kooku mën a si wér la foofu nga tiimaa beneen tiim wér la amaa su fekkee ne wasifa la lu téere bi jàngale moo di da ngay tiim julli takkusaan tiim kooku ba tey nga continuer si wasifa su fekkee wasifa la beneen bu si des mooy koo xam ne dafa wér la maanaam dafa tiim wér la léegi nag mu nam wasifa dafa tiimam tiim wér bu wér ko pare mu nam see wasifa kon lu mënti ñàkk mu tiimaa beneen tiim pour wasifa su fekkee nag dafa tiim maanaam benn tiim bi ci la wasifa wér si benn tiim bi ci la wér ba wér daa pare mu wasifa si kon nu may def daay ba am taw wasifaam bi daay tiimaat ba am taw wasifaam kon lii li ma tax xàmmee la wax ji nag moo wax leen téere la boo xam ne ki nga liggéey dégg nga du ma wax sa tur bi mu ngi ko tuddee kibritul ahmar moo ko liggéey te it li may wax nag wóor la moo ko liggéey moo ko taalif jàngal ma ko man mii li may wax lu wóor la kon mu ngi foofu kon li ma bëgg wax moo di bépp taalibe Seex bu mën a doo war na fexe mu xam sarta yi incha allahu rabbi beneen yoon incha allah waxoon naa ne sarta dana ko indi sarta ñaar fukki sarta ak benn incha allah rabbi beneen année danaa ko indi ci doon gën a leeree su ko defee di sant mbokk yëpp di ñaan yàlla def dëgg taalibe Seex ci barkeeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeeb Mawlana Cheikh Sidi Yomar barkeeb Sidi Alaaji Ba Sakho radiyallahu taala anhu barkeeb xalifa bii di Mawlana Cheikh Sidi Alaaji Aliou Sakho ataalallahu anhu asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay sëñ Abdou jërëjëf kàddu yi leer na lool jot na lool yàlla xam-xam bi yokk barke bu ko defee rek daayira bi mel na ni pare na santal mbooloo mi gërëm leen sant waa daara ji bu ni pas-pas am nañ ko ci lool sonn nañ ci lool def nañ seen xalal tamit sant ñi fi teew si Ousmane Ndaw ñu ko sant bu baax Ousmane Ndaw
di sant sunu mag sunu nijaay sunu xarit Mouhamadou Hadi Sakho waaw sunu mag la sunu nijaay la waaw tey nag moom mën naa rek teew na def na fi alalam ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ko lool yëwiti ko lool lépp ci àddina yàlla moo ko am yàlla defal ko sant tamit sunu xarit sëñ Mouhamadou Mokhtar Cissé borom sa Farokh TV yàlla na dem ba nekk média waaw Farokh TV na nekk média am rajo am télé nga am bindukaay yu mat sëkk di la gërëm ci li nga def déplacé ñëw laaju ci benn dërëm bi ko waxee tegu ci dara lu ma baax na incha allah dinañ teew liggéeykat la xat ci la ne lii kon temps mayu ko waaye temps bi ci xajal ko ci yàlla xajal mbiram ci biir mbiram yi jox ko lépp lu mu bëgg moom tamit ba kaay baax sax ñi fi ñëw ñëpp sant nañ leen gërëm leen sant waa koñ bi rawatina ndaw si ñu dendal muy madame Diouf nga xam ne moo ñu may courant bi ci lu yomb sant tamit jàngkat bi sunu doom sunu xarit sunu wëllëre say xam ngeen ko membre naa fi sant tamit aussi ngàmmukat bi ñoom nag te ñu si bàyyi seen bàyyi ñoom lekk rek waaw seen bàyyi lekk rek sant nañ ñëpp gërëm ñëpp sant tamit suñu sëriñ bu mag bi ay maam Cissé yàlla fi yàgg lool te wér bu ko defee rek yaakaar naa daayira bi pare na bu fekkee alaaji am na kàddu yum ci sant ay moom tamit ay nitam bu paree mu ñaanal mbooloo mi yeewi mbooloo mi daayira bi yeewu wale fi inshallah